ñu dem ci li nga xam ne moom mooy kii ñu tuddee Tariq Ramadan moom nag sët la ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sos frère musulman ñi nga xam ñi ngi leen tudd ci xaalis bi jógee woon foofu la ñëw ci Ousmane Sonko sax ñu ni ñoom bokk nañ ci daal ci ñi ko doon xëy na defi fi ka mënaatu moom nag wedd na mbiri ba mu set wecc ñu déglu dellu si waat. Au Sénégal, me concernant les élections, les troubles politiques liés en plus avec des rumeurs au Qatar ou les frères musulmans. Alors, la première chose qu'il faut dire par rapport à cela, parce qu'à un moment donné, il faut que cessent les discours fantaisistes, les constructions médiatiques autour de sujets qui sont d'abord mensongers, d'affirmations qui sont mensongères. La première des choses qu'il faut dire d'abord par rapport au Qatar qui serait impliqué au Sénégal et qui soutiendrait un candidat. En même temps, on y ajouterait dans ce soutien des millions et en même temps l'intervention des frères musulmans tout à coup. Donc, première des choses, parce qu'il faut rester crédible et sérieux. Est-ce qu'il y a un pays africain où l'on voit aujourd'hui le Qatar avoir une autre politique et être sur une autre ligne que celle de la France? En fait, que ce soit en Algérie, que ce soit en Libye récemment, eh bien, on voit clairement que les deux politiques sont alignées et donc tout à coup, le Qatar, qui est un allié de la France en Afrique, déciderait de soutenir le candidat qui serait opposé au candidat que soutient la France. Et la France est en difficulté en Afrique aujourd'hui et elle a besoin de ce soutien. Et donc tout à coup, le Qatar déverserait des millions, ce qui est totalement invraisemblable. Vient s'ajouter à cela l'idée que ce que l'on veut faire, c'est de faire dire que ceux qui s'opposent au président actuel, eh bien, sont des islamistes ou c'est l'islam politique, ce sont les frères musulmans. Donc il faut arrêter de prendre les gens pour des imbéciles. Il faut arrêter ces constructions. Donc tout ceci ne tient pas sur le plan géostratégique comme sur le plan économique. Ça, c'est un premier élément. Le Canard enchaîné, qui est un journal extrêmement sérieux, a dit que. Et là, on s'aperçoit que on fait des constructions au Sénégal parce que non confiant dans la propre valeur de son argumentaire, on va chercher en France finalement la référence ultime, comme si le Canard enchaîné c'était le Coran ou la Bible. Or le Canard enchaîné dit beaucoup de bêtises et en plus dans ce qu'il dit dans cet article en question, il n'y a pas du tout ce qui a été dit qu'il avait été dit au Sénégal. En Sénégal, on fait mentir le Canard enchaîné, on prend des phrases et puis il ne dit pas ceci, il pose la question, suggère qu'effectivement le Qatar pourrait donner des millions. Il ne l'affirme pas, il n'en a même pas la preuve. Il a entendu, il semblerait que, il se pourrait que, comme souvent les médias français font, ils le font quand ça les arrange. La fausse citation et la construction autour du Canard enchaîné ne donne aucune crédibilité supérieure à des rumeurs qui ne sont pas. voilà mi ngi noonu jërëjëf Alaaji Modou Diouf Assane jëmm ji nag defe naa ne bu fekkee ni xëy na def nga gëstu tuuti ci mbiram bokk na ci taxawaayam bu am solo sax foofu la ci réewum France bañ jiiñoon ko lu mel ni li ñu jiiñoon Ousmane Sonko ci France taxawaay bu am solo nag la amee ci ay discours am maanaam genre islamiste la wala bokk koy joxee xalaatam ci wàllu doxinu àdduna bi moom nag sët la ci ñi ñu tuumaal ni ñoo wax ni nañu joxe xaalis bi fii ci Sénégal ba tax na mu weddi ko weddi yenn journalistes yi nga xam ne nee na nekk nañ ca di wax te itamit dàquñu ba porter leen ci diffamation bi ñu leen def. waaw am na solo xam nga mbirum Qatar bi son yi bu maa ngi gis sax ay ñoo xamante ni ñu ngi siy tontu ñu demee ni ku dëkk Touba wala ñeneen di wax ni Matar Diop bu gàtt bi Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne ay fenkat lañ. am na ñuy wax loolu. waaw mais man ak dinañ leen yóbbu si yoon ak li ñu waxal sëriñ bi. waaw mais man bi ma gëstoo ñoom Matar Diop bu gàtt bi Cheikh Yérim ak Madiambal Diagne wax dëgg yàlla tudduñu fenn Touba dugaluñ leen sax ci mbir mi. waaw ñoom ñett ñi dugaluñ ci Touba tudduñu Touba waxuñu dara Touba lu leen ci waaye waxi tooñ leen. ñoom daal ab journal it la ñu liir. ñoom tuumawuñ ab journal buñ naan canal nangam kanaara nangam moom moo bind ay mbiram. dugal ci Ousmane Sonko dugal ci murid yi. ñoom ñu liir li leen ci intéressé génne. xaalis bee leen ci intéressé woon rek. waaw ak Sonko. mais lee génne wuñ ko léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo génnaat ñun ñoo leen joxañ ni leen lu tax liiru leen lee te mu nga jëm Touba. d'accord waaye nag wax dëgg yàlla ay la yewen lii moom lu leen si ab murid wax di leen di tooñ. léegi Tariq moom weddi na ko. léegi nag kii ko weddi it lii mu def nii da ciy baax dañuy xamal ni Sénégal léegi doonu tut ab roq. li tax doonu tut roq nag waaw li tax doonu tut ab roq nag mooy internet bi bu doon rajo yeeg rajo yi
wala télé yeeg télé yi xañ na kii du ko yëg mais kii day toog si WhatsApp am gis. gars yi bind nañ ci article ci internet bi de. man comme ni ñu ci waxee nii. waaw moo tax ñuy bind ci internet bi. waaw moo tax man la loolu moo tax day toog si WhatsApp am gis ko ñu am waaye ko wala mu toog si TikTok am gis ko wala mu gis ko si kii am te bu njëkk bu doon looloo du mën a am. moo tax léegi lu si waay di wax daal na doon lu leer lu mu ruqe foo ko luqartee lu mu sori boo ko waxee gars yi indil la ay preuve. noo gisee ma jàmbal bi kàddu waa ji daanoo nee na lu mu gën a wax ñu dugal Ousmane Sonko. lu waa ji gën a wax day gën a dugal Ousmane. waaw Tariq Ramadan nee na lu mu gën di wax. mi ngi gën a dugal Ousmane Sonko. waaw xaj na moom la tax mu wax ko da koo xam. d'accord Alaaji noo gisee Tariq Ramadan ak noo déggee waxam. xam nga Assane dafa am loo xam ni boo ko comprendre wut moo tax pareen saay nga jël gis-gis bii nga wax yëf yi ni mu demee maanaam dañ laa wax ni la xaalis bi dafa jóge kii dem ci kii dem ci Ousmane Sonko wëlbat maanaam ñu jël ko pour convaincre ko kiiwu murit ngir maanaam article bi noonu la demee maanaam ñoom dañoo seppi Ousmane Sonko rek ne ñoom moom moo leen ci intéressé parce que ragal nañoo wax li yëf yi wax parce que Touba la ñuy bañ a tudd comme que Ousmane Sonko mooy nooy neexu gaa yi ñu ne nañ ko ci jàpp léegi nag le fait que loolu am dañ ne bon bu dee wax ji ñu ne nañu setal nañu leeral lii léegi nag buñ doon wax dañoo war a tudd yëf yi ni mu demee li nga xam ne moom la journal ba wax mais moo tax ña leen di tontu même bu fekkee ni ñii waxuñu lii mais li ñu génne nañu wax yëf yi yëpp nii kooku bind parce que bu ñu ñëwee Assane Mesere de dafa dem dëkk bu ñuy wax yëmbal daa di fay moo xam njaaloo fa daa doo suppose rek dama joxe exemple takk jabar rek nee na mu takk fa jabar ne wax takk fa jabar non c'est que dañu wax lu ñaaw rek parce que lu ñaaw la quoi kon jël neel benn waay rek comprendre dafa dem dëkk bu ñuy wax fële daa di fay njaal moo ko fa defee nag yow sa làmmiñ yaa ngi dégg léegi ba ñu waxee ca dëkk mais dëkk ba ñu tudd comprendre nga waa dëkk boobu suppose ñu tudd waa dëkk bi nga xamante ni moom la ñu tudd ne fa la defee jëf jooju wala ci waa dëkk bi maanaam mel ni dañ koo yaatal foofu pour mu mën a fa def li nga xamante ni moom la fa war a mën a def loolu mënoo seppi li nga xamante ni mooy parce que ger gi nga xamante ni gi moom la ñu wax parce que dañ ne Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ni ci communauté islam murit communauté murit la bokk comprendre nga bu ko islam local murit waaw comprendre comme le journaliste ba waxoon moom la comme le journaliste ba waxoon ne parce que journaliste bi tamit bul fàtte ci ñi tuumaal am na ko waxoon ne bi muy wax ci mbirum sëñ Bass bi nee na ko comme Touba ak façon diine ji muy wax donc ban diine murit ban diine ban l'islam moo fa nekk bu wuteek l'islam gi nga xamante ni bi moom lay julli yee fa am woor jumaa yi jumaa yaa ngi fa jàkka yaa ngi fa lépp a ngi fa di woor kon donc ay l'islam local murit ak yooyu yëpp dafa mel ni genre façon waxin woowu nga xamante ni moom la kooku doon wax naan seen façon diine ji ngeen yor donc lii nga xamante ni bi moom lañ def mënuñu si écarter loolu parce que mbir yu nekk benn la mënoo dindi lii bañ a wax lee léegi ñoom le fait que ñu bëgg a seppi lenn li di wax loolu mooy li nga xamante ni bi foofu la leen sénégalais yi di interpeller ne leen bu ngeen demee bay wax leen lépp léegi da ngeen ragal murid wala la ba tax léegi ngeen bëgg a wax parce que lii li mu wax li ci gën a garaaw mooy ci murid yi la jëm maanaam xaalis bi dañ koo xëpp pour di ger kii pour léegi ñu jàppale ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko waaw dafa mel ni sax tuumaaluñ Sonko Touba lañ bëgg a tuuma waaw boo seetee wax ji li fa wax ji jëm foofu la yëf yi jëm léegi nag li ci am solo mooy ñii doon wax nañ continuer dëggal seen bopp te bu kenn bàyyi mbir yi parce que ñoom ñoo doon takkalaate fi mu toll nii ñoom ñett ñii nañu leeral li nga xam ne mooy yëf yi parce que ñoom ñoo ñu joxoñ article boo xam ne bañ ko bindeeg léegi yàgg na ñu dem jëli jiwaat ko te nit ñi joxuñu ko woon benn crédibilité ñu bëgg ko ne bëcc ci taabal ji ñoom ban intérêt lañ ci am ba tax ñu bëgg ne ko bëcc ci taabal ji te ñoom journaliste yi lii Moussa Diop doon wane démb moom la ñu waroon a wane waaw lii Moussa Diop doon wane démb ba tax tey jii mu nekk actualité ñëpp di ko lool ana ñu ñoom ñi ngi sës rek ci nguur yi peut-être que ni yii mën na am ku ca nekk ma nga woon ca sa taabal mais am na noo xamante ni noonu fii dafa am noo xam ne noonu la gars yi doxee xam nga bu gisee
tey jii ju jékki-jékki ñu naan la diwa ngi génne dossier ak diwa ngi génne dossier journaliste yi même koo ci doon teg ci piste. dafa am foo xam ne boo ko fa tegee ba mu kii da koy jaay. maanaam day woo comme concerné ne la xibaar a ngi nii de boo xamante ni ci yow la jëm. ok lii ak lii ak lii bu ko defee waa ji mën na ko noyyi ci suuf ne la bu mu génn rawatina période bii sax baaxul ci man. am jàppal ci bu ko defee ñun noyyi. bàyyil mu sedd kii ba bàyyi mu sedd. am na dossier yu bari yoo xamante ni bii li tax presse bi dootu ko génne nga jékki-jékki tey ñu naan la Ousmane Sonko ngi génne lii. wala Moussa Diop a ngi génne lii wala kii a ngi dénoncé yi. ñoom parce que yenn dossiers yi mënatu la. pour mu jaar ci presse bi te boo gisee sax bu génnee sax même yow boo ko génnee buñ ko tuddee ñaari yoon presse bi noyé ko non defal ndànk rek gars yi dañuy jaar ci suuf pour nosal looyu ñu fàtteloo ko nit ñi. maanaam da ngay gis scandale yu ngand ñu noyé ko. waaw comprendre nga. yu mel noonu nag mooy boo gisee tey jii fi mu doon scandale fu gars yi di topp kaay ak yooyu internet bi la rek de. mais boo génnee internet bi télé classique yeeg journal yi dañuy noyé affaire yi rapidement am na ñoo xamante ne bi ci loolu rek dañuy ne. kërëb di la wax fële ay caaxaan fekk ne li gën a yitteel nit ñaa ngi nii lii tey ñëpp dañ koo war a jël parce que ay scandale la mais gis nga bi ñu jëlee bële bañ leen ci dugalalee ne leen yëf yi kat Touba lañ ko moo tax ñu commencé sax di daw di moytu affaire bi mais moytu jaru ko il faut que gars yi bousculer leen ci bu baax. bu defee tamit waaw njaboot gi jóg. waaw njaboot gi jóg. njaboot gan. murid ñoom Mamour Mbaye ak ñoom. waaw njaboot gi il faut ñu jóg. parce parce que tuuma yi nga xamante ne bii tey daa ñëw di jaxase rek. ah non mais il faut ñu bës leen. non il faut ñu bës parce que lii sooy bu waruñu ko bàyyi mu sedd. déedéet ñoom Mamour Mbaye mais ñoom Mamour Mbaye ñoom ñëpp jóg. mais xaaral dégg ñoom Mamour Mbaye ak ñoom Gana Messere rek ñëpp nañ jóg te xam ni. yoon wi lañ laal. déggoo li Assane wax ñoom tuddaguñu turu Touba. tuddaguñu turu Touba. ah déedéet mais journal ba ko wax moo ko tudd wala déggoo li ma la wax. waaw mais journal bi tuddaguñu. waaw ñoom mais dañoo linkee yëf yi mënta tàggali ko benn jubluwaay la benn mbir la am nañu liggéey. benn mbir la. am nañu liggéey nañ dem jënd ji canal enchaîné xaw ma. waaw mais est-ce que xam nga ni Mamor sax Mamor il faut mu ñëw takk soo. waaw il faut ñu jënd il faut que ñu dem jëli ji kii. waaw leeral yëf yi. waaw parce que ñoom war nañoo jóg. communication parce que dara warta taqal. Touba boo gisee taxawaayu Tariq. waaw li mu def nii la war a def parce que tamit réew mi moom mooy wane ni léegi nekk ci sa ruq di wax jeex na. xam naa ni ñoom séentuwuñu woon lu mel ni. déedéet waaw léegi nag lii ne réel ci seen kaw moo tax dégg nga kii amut dafa am dara lu mu xam ci waa ji ba naan ko na noppi wala. lu mu gën di wax di gën lu mu gën di wax di gën di. taqal Sonko xam nga loolu mooy xanaa ku taq la ñuy taqal. mais est-ce que xam nga duñ ko xam nga moom ci jëm yow man c'est que réew mi. da ngay fekk dañuy fekk ku set wecc Sonko bu ñu ko mënoon a toroxal nañ ko bu yàgg gis nga sooy bu parti bi gën a leer man pour man. doxinam. mooy parti Pastef xam nga lu tax. sooy bu parti Pastef. waaw bàyyi ma wax. mais del wax ex rek. non du ko wax kii parce que loolu. mais dañ ko dissoudre. non ci lan décret rek des na nañ dem ci yoon bañ na yoon. d'accord kii na ko loolu yu waxaguma ko parce que yoon. yeggagul quoi. tey jii parti yii alal ji ñuy dépensé fan lañ ko jëlee. parti yan yeneen parti ñoo ko liggéey. déet ñoo ko liggéey dafa yomb dañu war a leeral xaalis bi fu muy jóge xam nga ñii sax xam nga ni dinañ ne cotiser dinañ woote cotiser. waaw mu transparent nit ñi loolu wala ilaa ñu jël ay kii di jaay di nga gis ñuy jaay ay bracelet defar ay mbir di jaay. ginnaaw bi ñu jaay rek kat nga xam ni ay sympathisants ñëpp dinañ mën a jënd ci kii maanaam am na loo xamante ni bi à chaque fois ñi ngi wane seen xaalis nekkat ci lii ak lii ak lii. ci lañ koy jël gëj nañoo cotiser de. waaw mais gëj ñi ngi jaay bracelet. temps yi yëpp ñi ngi jaayee bracelet bu ndëkk doon gis ci kii ñuy taxaw di jaay seeni bracelet ñi ngi jaay ñi ngi kii ñi ngi def li nga xam ne wala def non temps yi la passé rek am na bitim réew commencé woon nañu dajale doon nañ fa dajale donc ñi ngi dajale xaalis di ko jaarale ci yoon boo xamante ni bi transparence mi ngi ciy am boo demee ñu wan la seen yëpp mais yeneen parti yi ñoom lan la ñuy fonctionner aywa waxtu wa jeex na alaaji affaire du ñu wan ñoom fu ñu jëlee xaalis bi ñu jox dañuy liggéey nan lañuy liggéey ndax cotiser ki carte yi ñu fi doon jaay géej la mujj. mooy carte yi ñu fi doon jaay doon nañ fi jaay carte bi. géej la mujj ba booy sànni fa lañ ko jaayee géej lañ ko jaayee dañ ko sànnee ko bañ ko sànnee. ok mais alaaj nag parti au pouvoir warut a ñàkk lu mu. non xakañ déet loolu dañ ko war a càmbar du jël xaalisu réew mi lañ war a jël di doxal seen parti de dañoo war di cotiser non dañoo war di cotiser dañoo war di jënd ay jaay ay am luy animer parti bi ñu am fu ñuy jëlee xaalis mais waruñoo jël xaalisu réew mi rek di campagne
ñi nekk APR te nga ne am na ñoo xam daa nga leen may paas fii. waaw tey doo contrôler leen ay kër journaliste bii nii. ma jàppale ko nag mais ñaata la am ci suuf ñooñu kooku bu defuñu ñëwee ni am président Macky Sall jàppal ci lii demee ko campagne keneen ni jàppal ci lii demee ko campagne ñooñu am nañ xaalis. waaw mais nañ ko def mu leer ñu xam ne diwa joxe lii diwa joxe lii. waaw dañ koy cotiser ñoom. non mais nañ ne diwa joxe lii diwa joxe lii. aywa baax na ci de. waxtu wa jot na. Alaaji. waaw mais nag dese nañu Ousmane Sonko bi damaa xamul nag ba xam. ñu bàyyi ko ba suba. ñu bàyyi ba suba voilà moo gën a ànd ak jamono. incha allah.